qui me pose problème. Vraiment. En fait mbër mi bi nga ñëw ba sa arène dëggal bopp. yow ba nga ne bu mën a duul nga bu fekkee déggoo tubaab nga dem ci ñi jàng ñu wax la discours bi ni mu demee amoo gat ba pare nekk fii toog tele naan da ngeen di analyser comme ça dimbale leen ndey nit ñi xeex ngeen ñu ba ñu toog nañu xeexal nag ba ñu toog mën nañ koo xeexaat ba gouverner ndey suñu gouvernement dimbale leen ndey nit ñi waaye soof ngeen trop te mën a duul bàyyi leen di wax loo xam ne leeru leer bu ngeen defal Sénégal yu waa TFM deful leen Sénégal lëfal ndayam gën a bëri wax askan wi yow Gadiaga ak say collègue xamu leen sarab ndayam liggul leen ko Sénégal deful leen Sénégal dara bu kan ngeen wax mu leen déglu yéen Ousmane Sonko la mu wax neex nañu ku mu naqari nga téegal ndayam ca xaj mu nekk Jamra mu nekk TFM mu nekk Sen TV ku mu naqari téegalal sa nday ca xaj ñu xooñu lu leen neex yéen Ousmane Sonko bu mu mas a wax lu neex Sen TV bu mu mas a wax lu neex TFM bu mu mas a wax lu neex Jamra su yoon nekku ci ndey Jamra su yoon nekku ci ndey Sen TV ci yoon nekku ci ndey TFM li jënduwu leen liggéeyu leen Sénégal duul yow Gadiaga loo tekk ci réew mi yow loo jëriñ Sénégal yi loo xam xamu leen gat déggu leen français déggu leen gat xamu leen ko bañ leen dem na ngeen jàngu leen xamu leen duul li ma gën a naqadi mooy Bougane ak Youssou Ndour di recruter ay nilaar xamuñu gat di recruter ñoo xam ne dégguñu français xamuñu ni wax di nekkee fi duul ak kàcci. alors salaamaaleykum patriotes yi maa ngi leen di ziar ku ci nekk ci turam ak santam man nag tey dama ñëw def benn vidéo boo xamante ni dafa concerné Badara Gadiaga yow Badara Gadiaga yow man sa position laa bëgg mënul xam kenn mënu ko comprendre sax au niveau du Sénégal y a personne qui comprend yow lu tax nga bon lu tax nga soxor yow lu tax nga bañ Sénégal et lu tax nga bañ Sénégalais yow su la neexee défendral Aziz Ndiaye ci mbirum jaayam ak jëndam yow tey su la neexee nga toog di comparer xaw ma kan moo war a mën a jox ultimatum Ousmane Sonko de mais yow tuuti nga si gis nga ni nga gàttee ni naqar noonu soxor yow tuuti nga pour joxe Ousmane Sonko ultimatum pour xool ndax lii bi dina ko def wala dina mën a defar comme suñu njëg yi Sénégal ndax dina tolloog njëgu Gambie wala njëgu Mali wala njëgu je ne sais où yow Badara Gadiaga tu as toujours été une personne négative sa négativité boobu noonu day continuer ndax xam nga lu tax sa xol bi soo ko ubbee këriñ nga ciy fekk bu ñuul kukk ak xeer ndax yow seet naa ba seet na yow bëggoo développement wu Sénégal yow bëggoo ñun ñi nga xamante ni ñoo fi nekk biir ci diaspora bi di rey suñu bopp bëgguñu lu dul ñibbi yow nga toog ci plateau yi di def ay mauvaise information di joxe nit ñi mënoo leen ñu changer loo avis yéen Ousmane Sonko ñi ko fal ñi bañ koy gëm faluwul woon duñu bàyyi ba mu falu nag ñu koy bàyyi ñoo koy jàpp tey suba ëllëg moom ak le président Diomaye fu mu yem nag neex yow nag ak Mendo moom man sama domaine xam naa ko ñeneen ñi seen domaine xam nañ ko mais yow sa domaine góor jigéen bi moom maîtriser nga ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax yow moom xaw ma ban domaine nga maîtriser wul de waaye du domaine góor jigéen bi continuer rek di wax sa bis ak sa heure léegi mu jot merci beaucoup patriotes yi. yéen li ngeen war a waxu leen ko sénégalais ñoo ngi sant yàlla bu baax ci gouvernement Diomaye li doon jar 25000 muy saako engrais ñu indi ko ba 6500 waxu leen si te loolu débat licence de pêche yi ñu doon joxe ci géej gi ba nit ñi mënuñoo lekk jën arrêté nañ licence yi nit ñaa ngi napp di indi jën yi nice gars yi lekk jën bu baax loolu débat la posé wu leen ko sur la table beneen bi mooy Touba la ñu wateeloon Diomaye réccuwuñ ko ñu ngi ciy sant yàlla bu baax parce que ndox maa ngay xelli normal nit ñaa ngay sant yàlla bu baax sëñ bi di ko sant waaw loolu lépp nekk débat posé wu la te ñii bañ fi toogee léegi moo taxul 3 mois loolu lépp ñu def ko fi léegi dund gi ngeen di wax naan nañ leen ko wàññi ñan ñoo ko yokkoon li leen Sonko wax dafa leer nekk leen ay nit bu ngeen xamul ndey li ngeen war a def ngeen tëj ndey seen télé bi yéen ngeen am temps de antenne war a wax ak ay sénégalais ngeen taxaw di wax loo xam ne da leen leen dara du si dëgg ay Badara Gadiaga taxaw fii naan ay duul yoo xam ne kenn mënul comprendre sax lan ngeen wax yéen a leen seen fen yi ngeen nekkee ngeen gëm ndey yàlla waaw yow voilà yow nga ne émission wax sa xalaat nit wax xalaatam ngeen suspendre nekk leen ay nit nekk leen ndey ay nit bu leen ñu ndey sonal ay Sen TV ak ñëpp yem ñu leen taggoon ndey seen antenne sax mu jeex leen sonal nit ñi waaye dimbale leen ndey nit ñi. salaamaaleykum message bi nag moom patriote yi laa koy jagleel ndaxte gis nga ñaari fan yu mujj yi ñu génn niche Sonko wax lu am solo Sonko wax lu àddina bi yëpp di rafetlu africain yëpp fëggati seen dënn Europe tiit
Macron ñàkk nalaw waaye liñ naan kuy rey say noon say mbokk ñooy njëkk a jeex dëgg la Sonko tey bu doon rey ay noonam ñun sénégalais yi jeex nañu takk waaye ña ca des mooy ñun ñi bëgg ko duñu jug ci di defante ak yéen donc loolu moo tax ma naan patriote yépp ku ci toogoon na nga jug ku ci tegoon sa téléphone jëlaat ko ku ci noppi woon na nga waxaat ndax noon yi wanati nañ ñu ni duñu bàyyi duñu mës a bàyyi waaye boo leen sonn rek duñu sonn loo leen teg ñu teggi ko kon ka Macky Sall lañu tegal ñetti at yu tar billaahi wallahi tallaahi yéen loo leen bax ñu ñeer ko loo leen désinformé ñun ñu informé ko moo tax ma naan patriote yi jugaat leen ñu takkuwaat gis nga lii nii Sonko du ko lijjanti Diomaye du ko lijjanti Pastef du ko lijjanti ñoom lañu war a def ña nga ca ñun lañu war a def nañ ci ne mooy gis nga détracteurs yi journaliste manipulateurs yi soi-disant chroniqueurs yi nga xamante ne ni ñoo taxawee taxawaayu opposition ay waa Jamra ak Mame Matar moom dama leen bërgël ñooñu boolew ma leen samay wax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokku jullit yi maa ngi leen di nuyu baax di leen ziar seen mbokkum daara imaam Cheikh Ahmad Tidiane Kane Thiaroye Gare alhamdulilah Toura maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm fu doomu Sénégal ne. vidéo bi nag yàlla leen fekk ci jàmm dama ko tuddee vidéo la clarification leeral ndax dama defoon démb vidéo ci ku sell ki premier ministre Ousmane Sonko ñu bëri woo ma tey naan ma imaam sa vidéo bi war nga ko xolaat parce que Ousmane Sonko kat dafa juum ba nga xam ne ñi ànd ak moom sax am na ñoo xam ne ànd jóg waxam Naby Vision. te samay xarit lañ ay kilifa lañ samay am di jàmm ñu ne kon nag ñun suñu imaam nga suñu xarit nga suñu muqaddam nga soo waxee benn wax ji dinañu ëlëm léegi nag ma wax leen man li ma xalaat ba pare ma ne dinaa delluwaat encore def beneen vidéo ma leeralaat samay propos démb man dañ maa informé Ousmane Sonko dafa am gan bi ñu ànd fële ci université Ousmane Sonko dalal ko def fa benn discours bi ma dégg ku ñu naan Mansour Diop nekkoon Sen TV di journaliste ma déglu yeneen journaliste ñu firi li Ousmane Sonko wax ma dégg leen te journaliste yooyu ma yàgg leen suivre depuis bi ñu nekkee TFM Mansour Diop ñeneen ñeneen te ma gëm ne ay jullit lañ ay doomu aadama la ñuy intègre ma demaat aussi dugg ci kii bi ci réseaux sociaux bi déglu lu ñu bëri ñu décortiquer ci li Ousmane Sonko wax ma jàpp ne li mu wax aayut su fekkee ne am na lu PM Ousmane Sonko wax lu ma échappé ci dégguma ko nañ ma ko wax mais man li ma dégg PM Ousmane Sonko wax ko pour man Imam Kane aayul puisque dégguma ko benn yoon ci ay kàddoom yi ma dégg ñu firi ko mu promouvoir góor jigéen dégguma ko dégg-dégg nag mën na wuute amaan na moom mu wax parce que tey président Macky Sall bi mu fi nekk président Obama bi mu fi ñëw dafa ne il fallait ñu jox góor jigéen ñi seen liberté ñu jàppale leen nangam président Macky Sall tontu ko ne ko ñun Sénégal pareeguñu pour loola man dama ci defoon vidéo à l'époque ne déedéet président Macky Sall dafa juum ci kàddu gi dafa waroon wax ne ñun duñu mës a pare pour loola parce que damaa dégg Macky Sall xool ko bu baax déglu ko tontu ko te pourtant Macky ñëpp xam nañ ni sama Macky la parce que sama nit la làqu ma ko fonk naa ko bëgg naa ko jàppale naa ko biir ak biti donc président Ousmane Sonko bii tamit mook Bassirou Diomaye Faye bi président Macky Sall waxee moom du defaat ma xool ñi fi nekk ñëpp seeni programme Diomaye gi ñu ma cee doy ma def votel Diomaye kon man lépp lu ñu fi def dama bokk ci ñoo xam ne ëllëg yamal xiyaam yàlla daf may laaj parce que dama leen votel du parparloo moo tax du dara damaa jàpp ne ñoom ay ndaw lañ nee nañu dinañ changer réew mi ma yaakaar loolu ma dem votel leen ba pare di leen ñaanal yàlla mu sàmm leen may leen ci ndam parce que seen ndam man sama ndam la ak ñu mel ni man parce que ñun moom lañ votel donc bu ma dégloo kàddoom ba mu jeex liñ décortiquer ay kilifa liñ ma wax ne lii la PM Ousmane Sonko wax man gisuma ci lu ay su ma déggoon une seule fois prof comme niñ koy waxee Ousmane Sonko mu promouvoir góor jigéen kon danaa def vidéo ñaawlu ko à sa juste valeur sama yoon nekku ci ku ma ci saaga ku ma ci dénigré puisque ñun ay imam lañ
ay muqaddamu Cheikhu Tidiane Chérif lañ ay jullit lañ ay chetu Cheikh Omar Fouti lañ ci réew mi lañ bokk di promouvoir lu baax. man Imam Kane li ma xeex góor jigéen ci àdduna ci 10 ans yi passé képp ku dem WhatsApp man ñaata junni audio laa def yónnee ko ci ay groupe WhatsApp di ko ñaawlu moog franc-maçonnerie rek ak seen yooyu yëpp. kon du man maay taxaw fii tey di défendre ku naan koo xam ne xëy na wax na ci góor jigéen dara mais man li ma doon défendre président Macky Sall 2009 ba 2012 taxawu ko jàppale ko parce que jàpp naa ñu ngi koy néewal doole. seetu ko encouragé ko jël sama kurus ñaanal ko jël sama carte votel ko parce que loolu la am moom fa la sama doole toll. lu tax ndax bañ injustice kon su ma doxee tamit ba gis nit koo xam ne jàpp naa ne jàmbur yàlla la bëri na tey man ci sama gis-gis ak sama dégg-dégg ak sama yaakaar ku ma gis ngay dénigrer Ousmane Sonko jàpp naa moo la gën. lu tax parce que gisuma man ci lu ma leer ci ay preuve loo xam ne lii lu ñaaw la lu mu def gisuma ko ay jiiñ laa gis jiiñoon nañ ko Adji Sarr nangam nag ay jiiñ la est-ce que ca ba mu demee ba atte ba jeex est-ce que andi nañ ay preuve yu leer ne moo def nangam et bu loolu amoon tamit est-ce que lii démb mu dem wax est-ce que moo ko def est-ce que wax na fa lu promouvoir man dégguma ko wax dëgg yàlla dégguma ko wala boog xëy dafa am lu ma échappé ci waxam lu ma jotul lu ma déggul wax dëgg yàlla. beneen bi ci des mooy am na sama benn tante bu ma woo maa ngi koy nuyu moom it bëgg ma jaar ci kiyam moom dem na ba ne ma non kooku soo sax góor jigéen sax daf fee warul dugg warul woon jàpp bañ fi war a dugg. il faut sénégalais ñu delloo si seen xel xam benn affaire dafa am man Imam Kane ba xëy dee du ma promouvoir góor jigéen du ma ko jàppale du ma ànd ak moom waaye adduna bi fi ko yàlla andi tey ci mondialisation ñi nekk Europe ak Amérique est-ce que xam ngeen ne nit dina piloter avion ñëw fii léeg-léeg sama piloter avion bi nga jël ci ujaaj dem màkk fekk moom mi piloter avion bi góor jigéen la est-ce que xam nga médecin dina la piqûre fekk góor jigéen la est-ce que xam nga commerçant di nga dugg bitikam jënd fekk góor jigéen la loolu daa tax yow nga leen dimbali seen bon gi déedéet dafa am ay masala adduna yoo xam ne yaag ñoom yéen bokk adduna bi faw ngeen bokk yenn yi mënoo ci dara waaye bu leen jàppale bu leen puus bu leen dimbale bu leen may sa doom bu leen won kanam gu leer boo xamee ñu ngi ci mbon googu ba pare ngay di jàpp di jullit di leen ñaanal yàlla bu fekkee ay jullit lañ ndax yàlla génne leen ci loolu mooy waree fi jullit mooy defaar jullit waaye kenn waxu la na nga dem lakk leen na nga dem rey leen na nga dem toroxal leen déedéet yàlla Muhammad ba muy wax ne iza ra'aytum man yafalu amala ahli luutin faqtulul faa'ila wal maf'uula bi boobu diine goo tax kilifay diine koy def waaye sinon kon reyante am bu fekkee ku gis sa mënum def ban nga jël fayul sa bopp kon fu ñu jëm islam diine bu organisé la yéen yàlla dafa ne état islam wala dëkk l'islam su ngeen demee ba gis kuy def yëfu ngóor jigéen yóbbu leen ko ci juge bi mu rey ka koy def ak kañ koy def loolu mooy acte l'islam waaye bu fekkee ne man est-ce que man Imam Kane am naa droit dem ci PM naan ko kii ngay xaritool kee nga dul xaritool déedéet man li ma am droit mooy su ma gisee muy promouvoir ngóor jigéen ma xeex ko ca su ma gisee nag loo xam ne ay nit di nga jël propos am di ko dénigrer di ko wax loolu ñu waxul ma génn ne bu dee kii de lii la wax kon jëlul ngeen di yàq deram ak di ko boole ak ay bokkam di ko ay sénégalais ak conscientiser sénégalais nañu teey ndax yàlla nee na ci alxuraan bu ñu leen andilee xibaar investigation ngeen di def ba pare balaa ngeen di dal ci kii sénégalais nag dañu naan tërë na damm na man damaa déglu ay kilifa ñu ne président PM Ousmane Sonko lii la wax ak lii ak lii ak lii ma ne bu dee lii la wax de ak lii ak lii ak lii kon jarul ñuy jël kàddoom di ko boole ak ay sénégalais ndax saay waxul dëgg mais day yàqale xalaat léegi nag man su amee lu ma échappé ci wax ci naam ko ma wax ma ko ma xam ne lii moo ma échappé mais man de li ma dégg ne moom la wax ay nit ne moom de lii la wax te ñooñu ma am yaakaar ne ay jullit lañ jàpp naa ne loolu aayul léegi nag réew mi ñun Sénégal du ñu pays à part entière déedéet dañuy jëflante ak Union Europe di jëflante ak Amérique di jëflante ku nekk ci àdduna na état ji doxee na muy jëflante ak la muy jëflante man loolu sama yoon nekku ci mais man xam nga lu ma mën a wax bu état promouvoir góor jigéen bu mu leen jox sañ-sañ ci réew mi ñuy yàq suñu doom yi bu mu leen yaatalal te na leen wax dëgg man nag la ma dégg ñu ne loolu la PM wax mooy dafa ne tubaab bi la ngeen di doxal ci seeni dëkk am ngeen droit doxal ko loolu seeni yëf la mais ñun may leen ñu nit suñu réew ñu doxal liñ bëgg a doxal de laa dégg léegi nag am ku ne ma waa non waru ko woon fóon waru ko woon akulaat warul ànd ak waru ko encouragé ba pare def ko am kenn ku ne ma noonu bu mu ko defee ci barabu université ba fi ñu woy xale yi ma ne ko mais xale yi ils sont majeurs et vaccinés suñu doom yi jàng ba am BFM sax tey dofatuñ waxantumaa ñi am bac kenn ku nekk di parent fexeel ba yar say doom ci ay valeur
et ñun Sénégal am na ay jikko yu ñaaw yu fi nekk ñu xeexaale ko nañu xeex mbon gi soxorante bi am bañ a dimbale say mbokk liggéeyante bi auberge yu bëri ñu jël suñu doom bi dafa yóbbu càggatu gu métti gi fi ne ak càcc alal réew mi yooyu nañ ko xeex bu métti ba pare yar suñu doom yi ci njub ak doylu boole ci nag di xeex góor jigéen bañ tamit du tooñ góor bu setul dara di ko teg ci dërëm lu mu teguwul yàlla loolu la gën a bañ ci kaw suuf ay nit promouvoir nit ne yaa tëddee xale bi neel kii moo la tëddee wala nangam yàq deram loolu nañ ko xeex aussi man lii rek laa wax mais promouvoir moom góor jigéen ànduma ko ànd ak góor jigéen te duma ko def ba ma xëy dee parce que imam laa julli laa muqaddamu Cheikh Tidiane Chérif laa te ci mbaax rek laa nekk 5 milliards góor jigéen soxla ma ci fifsit waaye nag bëgguma gis koo xam ne jàpp naa ne gor bu set nga ñu leen dénigré di la wax loolu la waxu lii kese nii rek la toll kon nag ñun nañu delloo si suñu xel xam ne gumba tana leneen lu dul tëbiteen te adduna bi yàlla moo ko sàkk te yàlla moo teral doomu aadama te bëggul ko toroxal doomu aadama kon doomu aadama bu nekk doonte góor jigéen dafa am nu ñu koy traité comme yow doo l'islam du yow yaay atte du yow yaay juge du yow yaay rey du yow yaay lakk te yooyu yëpp islam def la ko lu ci ne teg ko ci yoon nga bàyyi ki ko war a def mu def ko te kenn ku nekk la ngay wax nit nga xalaat ne rocc nit ki nga def ko sa papa est-ce que bu doon sa papa di nga ko wax te yàlla dafa ne yonentu yàlla Muhammad ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izati hasana booy wati ci diine def ko ci njëkk ak teraanga. Naby Vision yàlla may dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh